asalaamaaleykum yéen ñiy safoo ko sagoo seen bi di Makane bi TV ñu ngi leen di ziar baax te di leen dalal ak jàmm bu fekkee ne gan gi seen bi ñu ngi lay wax nga abonné te activé cloche de notification bi ndax bépp vidéo bu ñu dugal nga bu ne nga bokk si ñu koy njëkk a jot ndax seen bi seen njëriñ kese moo ko tax a jóg. ñu ñëwaat ak yéen si yeneen i xibaar tey nag ñu indi leen fii benn xibaar boo xamante nii daal xam naa ne nguur si daal war nañoo xam lan la àndal daal ndax xam naa ne daal moom fu mu génn fu ne rek daal mbooloo mi dagg topp ko macha allah. mbooloo mi nag kenn du si génnee ñi nga xamante ni ñooy sëni waaye kenn du si génne ak paa yeeg meer yeeg jànq jeeg jéeg ji ñëpp rek fépp fu mu génn fu ne daal ñëpp ay dagg topp ki nga xamante ni nag mooy kan mooy Ousmane Sonko. moom nag tey daf doon def li nga xamante ni mooy tukkib nemmeeku doon nemmeeku benn wóllëreem bu nekk foofu noonu si Colobane waaye daal ba mu fa jaare daal ñëpp a dagg topp ko. nga xamante ni daal mbooloo mi sàkk woon lool mu mel ni ki nga xamante ni dafa nekkoon ci campagne te nekkul benn ci campagne ndax mbooloo mi daal xam naa ne sopp nañ ko lool ndax fépp fu mu jaar fu ne daal ñëpp daggu topp ko waaye kon nag xam naa ne war naa bàyyi xel ñi nga xamante ni nag ñoo topp ci ginnaawam ndax nag lii nag nekkul loo xamante ni nag moom neen la ndax nag yaakaar kese moo tax ñu topp ko yaakaar googu nag war naa fexe ba góorgóorlu bañ yaakaar googu tas.